billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géri génn yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di gërëm suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadul Bassir yàlla na fi yàgg loolu te wër Serigne Babacar Sy Mansour mu tedd mi yàlla na fi yàgg te wër Serigne Abdoulaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg te wër suñu baay bi ci Léona Niassène ak suñu baay bi ci Medina Baye yàlla na fi yàgg te wër suñu baay bii ci Thiénaba ak suñu baay bi ci Ndiassane yàlla na fi yàgg te wër Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg te wër Serigne Mouniru Njigéen yàlla na fi yàgg te wër ñu ngi leen di jaale suñu sang bu tedd boobu wàññeeku yàlla na ko yàlla yóbbu ci àjjana ya gën a kawe di ñaanal suñu waa kër maam Alpha Thiombane ak suñu waa kër maam Rawane Ngom ca Paal ak suñu waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ak mboolem kilifa diine yu nekk ci biir réew mi ak bitim réew seen mbokk Serigne Bass Bamba Xéwal moo leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaan suñu ñëw bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew jërë ngeen jëf ci émission bu mag bii di leeral fii ci Xéwal TV di ñaan yàlla ngeen di partage vidéo yi tey abonné gis nañ lépp xam nañ lépp ñu ngi leen di gërëm di leen sant tey nag seen émission leeral dafa ñëw ci ñi nga xam ne sàggan nañu di jël portable di filmer seeni awra wala ñuy sëy ba pare di filmer walbatiku di ko yónnee seeni jëkkër wala seeni far ba mu tàbbi ci groupe WhatsApp bi mu tàbbi ci internet bi tàbbi ci YouTube bi ñooñu lañu bëgg a waxal am na benn soxna soo xam ne gis nañu mu génn ay cëram maanaam mu def noo xam ne nee na boroom këram la ko doon yónni mu toroxal boppam toroxal ay noonam toroxal ay soppeem bégal ay noonam maanaam toroxal na boppam toroxal ay doomam toroxal ay soppeem bégal ay noonam mbokk yi ragal leen yàlla mbokk yi gëm leen yàlla mbokk yi xam leen yàlla wax naa ci samay waxtaan ma ne góor ñu bari ñi ngi njaaloloo seeni jabar maanaam nekk bitim réew ba pare di njaaloloo sa jabar ndax boo tëddee ba guddi nga ne ko sumeekul dugal sa biir néeg nga sumeeku won ma say awra mu sumeeku maanaam ngeen di sëy en distance ngeen di sëy boo xam ne maanaam ci téléphone la yow ku góor ki nga sumeeku nekk bitim réew yow ku jigéen ki sumeeku nekk bitim réew ngeen nekk di sëy en distance ci téléphone yi soo paree nga coupé yow ku góor ki mën ngaa dem tëddi waaye ku jigéen ki ne fii yaramam mën naa tàng dootul mën a muñ mu génn dem wuti góor wala mu woo benn nit mu ñëw mu sëy ak moom maanaam mu jaalo kon yéen mbokk yi dafa am loo xam ne dafa bëgg ngeen mu leer seen bopp yi li nga yowmal xiyam yàlla day teg gémmiñ cër yi di wax ay waaye am na cër yoo xam ne bul waxee musiba am ba juree gàmm yàlla day tëj gémmiñ sa bët yi day wax lii laa gisoon lu bon lii laa gisoon sa bakkan bii di wax ne lii laa doon noyyi ngelaw lu neex lii may noyyi su ma ko noyyi par damay dem mooy yàlla sa nopp di wax li mu dégg say loxo di wax say tànk di wax te bépp cër sa bépp cër day wax yowmal xiyaam
gis nga yàlla nee na am na ñoo xam ne yow ma la xeer bu nu defee suñu cercle boobu wërngal boobu bu ñu ko defee am na ñoo xam ne avant ñuy àtte dañuy daw dem dugg biir safara ndax gàcc imagine nit ñi di la sukkal di la raamal di jooy bu ñu tuddee sa tur ngay ñuy jooy nga am ñu topp sa ginnaaw di jooy bu ñu tuddee sa tur ñu mbëkk miir bi te duñ ko yëg yor seen xaalis di la jox nga wëlbatiku yowmal xiyaam ñu taxaw ci wërngul boobu ndeke da nga doon tëddee jabaru jàmbur ndeke da nga doon tëddee rakku jàmbur ndeke da nga doon tëddee magi jàmbur te xam te yàlla muur na la mbalaanu sutura koo xam ne wala da nga doon wax yàlla nee na yonent bi nee na maanaam da nga doon firi yàlla nee na yonent bi nee na bay jooy yàlla nee na yonent bi nee na ñu naan kii moo gëm yàlla kii moo bëgg yàlla fekk yaa ngi tëddee jabar jàmbur yi yaa ngi tëddee doomu jàmbur yi waaye bu taxawee ci wërngal boobu nag loolu war a leer ci kanamu doomu aadama yi foo jëm ñooñu ñooy daw dem dugal seen bopp safara te du leen àtte yàlla ci yàlla musal kon tubaab bi nga xam ne moo defar internet bi saa bu ñu toogee bay bëgg avancer rek tubaab bi indi ñu dara tegal ñu ko mu jël suñu temps xoolal dañoo indi Facebook ñu nekk ci ñoom avancé nañu dem nañu ndax tubaab bi dañoo bañ ñu dab leen moo tax ñuy jël ay mbir di teg suñu kanam maanaam ay pakk ay doodaan ndax ku ñëw ba ci doodaan da ngay ralentir ñëpp naan Facebook ñu jékki-jékki indil ñu WhatsApp koo gis ma nga naan nii dinaa nii déglu audio koo gis da ngay ki dox nit kuy dox ci mbedd mi sax nga gis muy audio te lu ñàkk a fayda nag lañuy def ci audio yi su suma yenn groupe WhatsApp yi ñàkk a fayda nga xëy su booba ngoon nekk ci Instagram ñoo ba dugg ñëw Twitter ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ñëw ndax lu ñu dugg ba xaw see découragé rek ñu indi beneen bu bees te li ne Facebook moo nekk WhatsApp moo nekk Twitter xam nga ngir lan tardel ñu demal Europe nga xool est-ce que tubaab yi di nga gis ñu taxaw ci mbedd mi yor seen portable di connecté wu wala ñuy WhatsApp wala ñuy nangam amatuñu heure liggéey da ngay gis ko xam ne sax day toog ci bureau bi muy liggéey nekk secrétaire wala mu nekk dara nekk ci WhatsApp di yónnee ay message muy dem ñu koy wax muy tontu bàyyi li nga war a liggéey nekk ci ay message ay WhatsApp ak Facebook léegi nag loolu doyatuñu nga jël sa awra mbokk yi yàlla dañoo tere suñu jabar ñun góor ñi yàlla dañoo tere ñu jël suñu bët teg ko ci suñu awra jabar xam nga ku la tere sa awra jabar moom beneen awra moo tax yàlla dafa tere jigéen ñi seen bët mu bañ a tege ci seen awra borom kër yàlla dañu ko tere waaye ku la tere loolu tere na la nga filmer sa awra borom kër wala nga filmer sa borom kër filmer awraam wëlbatiku di la ko yónnee ngay toog di ko seetaan di bég moo tax gaa yi ngi nii koo ci gis bët yaa ngi lëndëm koo ci gis mi ngi cataracte koo ci gis mi ngi glaucome koo xam ne koo ci gis mi ngi myope yu ci bëri dara teguñu ko awra yi ñu xool la awra yi ñu xool rek maanaam moo indi lii lépp koo gis maanaam sama bët dafa lëndëm yàlla lu mu ñu tere suñu intérêt la mbokk yi yàlla lu mu ñu tere rek suñu intérêt la barke borom Tuuba li ñuy defal yàlla amulu ko njëriñ ñun lay jariñ mais jariñul yàlla dara moo tax lu mu ñu tere xam nga nekk mag ba am ay doom yi mag a mag a mag man bi ma dégloo doom yi sama àdduna dafa tukki ay doom yu góor ñu naan suñu yaay ku baax la suñu yaay ku mën a dimbalee la suñu yaay nangam bu leen ñu rey seen yaay bu baaxoon du génne awraam yooyu di ko
wane ba muy siiw ci internet bi dina waroon wax suñu yaay dafa juum waaye tàgg sa yaay ba pare xam nga mu génn awraam yi saam ko ci mbedd mi dafa juum nga tuub barki démb gis ngeen xale bu jigéen boobu di fecc di sëy maanaam di am rapport sexuel di sëy nan nga mën a sëy amoo jëkkër ngay sëy ak safar jël sa téléphone di filmer li ngay sëy yow amoo jëkkër nga jël sa téléphone di sëy di filmer li ngay sëy ba saam ko ci mbedd mi te koo ci wax nag mu naa fekk di jooy am nga xale bi ñuy wax Adamo ki ñuy wax Adamo baax na ci réew mi ñu bari dañ koy ŋàññ man de li ma koy ŋàññe mooy saaga yi muy saaga conseil bi ma koy jox moom Adamo conseil bi ma koy jox mooy lu mu jot ci lu bon na ko weer comme nit ñi wax nañu bay bëgg a dee waaraatekat yi wax nañu alxuraan wax na xadis wax na mag ñu baax ñi wax nañu bind nañ teg fi lépp ngir nit ñi tegu ci yoon nanguwu ñoo tegu ci yoon di sëy di filmer seen bopp maanaam di génne seen awra yi di ko yónnee seeni far yàlla wax na déggunu yonent bi wax na déggunu mag ñu baax ñi wax na déggunu téere alxuraan wax na déggunu léegi nag yàlla boole na ko mel ni Adamo mu toog fa mu toog Adamo demul jëli vidéo kenn fekkewul filmé wu leen bi ngeen di sëy filmé wu leen bi ngeen di sëy lan moo tax mu jot vidéo yi boo defuloon vidéo maanaam Adamo du la teg ci taabal ji di la woo te xoolal comme ci woo day mel ni mooy sa baay comme ci woo ngay jooy di saraxu waa léegi Adamo nga ragal Adamo ñeme yàlla pour lan ngeen ragal Adamo ñeme yàlla te yàlla bind Adamo koo tuddal Adamo rek mu tiit mooy defkat yi mais ñi nga xam ne defuñu faalewuñu Adamo ndax defuñu jamono bu nekk ak liy war a xew comme yàlla wax na faalewu leen ko xam nga ne ku faale yàlla du filmer du tëdd di sëy yore portable am di filmer boppam di filmer ni muy sëy ku ragal yàlla ku gëm ne yowmal xiyam bi si penc di nga dékki ku gëm ne di nga nekk ci biir bàmmeel ñu suul la war la ginnaaw ku ko gëm doo sëy di filmer sa bopp boo amee sax jëkkër laa wax waxantuma la nag boo amul jëkkër léegi nag yàlla jël ku mel ni Adamo teg ko ci àdduna bi mu leen di jàpp ngeen di ñàkk jom di woote di saraxu mu naan bu 5 minutes boo amee 5 minutes boo duggul ma teg ko loolu lépp ci ay mbugalu yàlla la mbugal la Adamo maanaam mbugalu yàlla la ci ñi nga xam ne dañuy def lu bon avant première la ndax lu ci dugg ci internet bi à vie la nga toog ba am ay sët xoolal ndaw si fecckat bii doon sëy ak faram di ko filmer day dem ba nekk màggat boo demee ba am juróom-ñetti fukki at dem màkka koloo sa kol sa sët boo xam ne juddoogul wala sa doom di connecté wu gis la ñu bind sa tur mu xam ne kii sama maam la ngay seetaani di muuru te fekk cega nga woon bi nga nekkee xale ngay seetaani di muuru tam nga dem màkka sax ñu naan la ajaa léegi loolu maanaam sa sët xool ko wala sa benn te yooyu am na yoo xam ne ku ko def dootoo xulooti ci àdduna xam nga ne xale bi maanaam xale bi fecckat bi dootul xuloo kenn amatul gëdd fenn dafa mel ni ambulance perdu la moom nan lay defaroo waat boo defaroo it ba changé jikko ba tuub ba changé jikko ba baax dina am gàkk-gàkk boo xam ne à vie la koy topp mooy ku tàppe internet bi gis ko du ngeen moytu yooyu lan moo leen ko teg lu leen ko teg
ñàkk fayda ak ñàkk a xam. kon mbokk yi yeewu leen te xam ne lii ngeen di def yàlla moo leen ko jëkk a tere. Adamo nag leen rek laa koy wax mooy saaga yi na ko arrêté ndax man ñu bëri dañ koy seetaan ñu bëri kilifa yu bëri dañ koy seetaan kon saaga yi rek ak wax yu ñaaw ji saaga yi nag na ko arrêté ndax yonent bi nee na moytu leen saaga seen bopp. ñu ne ko yaa rasulillahi nan la ñuy saaga suñu bopp mu ne ku saaga ndeyu jàmbur saaga nga sa bopp te seetaan naa yaayam mu ne ko bàyyi saaga yi te waajur ndigalu waajur boo ko toppee rek avancé. kon li ngay def nag di jël vidéo jàmbur yi di leen génne tant que ñoom bàyyiwu ñoo def xam nga tant que bàyyiwu ñoo def bu ñëpp bàyyi woon kon vidéo yi doo ko am ba koy génne. te lii ñuy def ni yàlla moo leen ko njëkk a tere yàlla moo leen tere xam nga ki la tere nga bañ a xool sa awra borom kër wala mu tere la nga bañ a xool sa awra soxna waaye tere waxuma la benn awra lan moo leen dal te xoolal ñaata kaa la Adamo yor ñu koy saraxu Adamo dimbale ma bay jooy waroo saraxu Adamo yàlla nga war a saraxu yàlla nga war a jooy ne bis na la ñëw yàlla ne la nuus te sëriñ du ci mën dara waajur du ci mën dara xarit du ci mën dara àndandoo du ci mën dara bisa ngi ñëw malaakal moo ci ne la nuus tee yaa xam koo mën a mën te kenn du ci mën dara dee buntu la bépp nit da ciy jaar ku bañ a dee bul juddu. ama kocc lan doon wax wuy sama ne sa vidéo bi dem na ci kocc looy xullee ba sa vidéo dem ci kocc mais def lu bon doy na def lu bon nga nëbb ko yaag moom yaag ki nga ko defal ngeen def si dugg ci néeg maanaam dooni caga sëy seen sëy kooku kay yéen la concerné mais bu leen filmer seen bopp léegi ban plaisir nga ciy am toog moom yàgg nga ne xoolal ba may def lii te nga lu bon nga koy xalaat maanaam nga dem sëy ak benn nit maanaam nga njaaloo ñëw tëdd sa néeg di ko xalaat di ci am bànneex rek ñu ngi lay bindal bàkkaar lu bon soo koy xalaat di ci am bànneex dan ñu ngi lay bindal bàkkaar xam nga def nga ko ba pare bindal na la bàkkaar yaa ngi yokk bàkkaar yi ci plaisir bi nga toog di ko xalaat di xalaat naan ay ba ma nekk ak sama far bi guddi gi neexoon na guddi gi nangam loolu rek ñi la ciy bindal bàkkaar ni def lu baax nga koy xalaat di ci bég ñu lay bindal tuyaaba ba defee lu baax dañ lay bindal tuyaaba nga koy xalaat di ci bég dañ lay bindal tuyaaba ngay def lu baax di ci bég noonu ngay defee lu bon di ci bég dañ lay bindal bàkkaar rawatina nag ngay def lu bon ba pare filmer ko di ko seetaan yéen a ñàkk jom dëkk bi corona bi dund bi seer na luyaas bi seer na liggéey jafe na kenn wëratul talu leen dara lu dul dugg seen biir nekk def seen yi fi caga filmer seen bopp weer ko ci internet bi ay mag yi jëm yoo xam ne am nañ 60 ans wala 50 ans nga xam ne sa benn tànk mi ngi ci bàmmeel ngay def yi fi caga am ay doom yoo xam ne mbañu rus nga am ay doom di def yi fi caga ba ñu jàpp la say doom di jooy génn ci internet bi di jooy ñu tas ko ci àdduna bépp mu nekk à vie nag dootul dañ à vie dootul dañ comme nit ñi ku ci nekk kuy ànd ak nit yaa ngi xool noo ko toroxale Sénégal noonu la demee ay àndandoo ñoo am ay xarit ñoo jafe xarit moo jafe bareetul ndax àndu intérêt koo fi àndal rek ñu ci bari intérêt tax ñuy ànd ak yow waa ki nga xam ne dalaa yéene musiba bu gisee nga def loo xam ne musiba la ba mu tegu ci loxoom waaye da koy weer dangay weeru comme géej kàmba jën ku nekk mi ngi ànd ak nit ndax àndu léegi yi àndu intérêt la ku ci nekk soo amee sa morom intérêt ngeen ànd
mais àndu nawle moo amatul wala bëreetul àndu nawle te mag ñi moom la daan ànde da nga daan jàpp doomu jàmbur dóor boobu gis ko muy def dara ci mbedd bi nga dóor ba muy bëgg a dee léegi nag tubaab bi fexe nañu suñu doom yi sax ñemewul leen a dóor ku ci dóor sa doom bu gaañoo ñu yóbbu la kaso ba da ngay dóor doomu jàmbur sax ki nga dëkkal woo police loolu moo xewoon Europe léegi ñëw na Sénégal moo xewoon Europe léegi bi ngi Sénégal kenn mënatul la yar kenn internet bi télé yi Facebook yooyu moo yar xale yi te lu baax li nekk ci biir YouTube lu baax la ci biir nit ñi soxlawuñ ko wax naa la boo ko defoon benn vidéo nga génn benn slip maanaam njiitlaayu jigéen nga génn ko rek def ko miniature léegi mu am fukki junni nit di ko seetaan slip kese te yaa ngi bàyyi ay slip yu bari sa biir kër yaa ngi bàyyi sa soxna mu yor ay slip yu bari nga gis benn slip ci internet bi rek yàlla bu ñu wane benn ndigg rek tàkk ci ay fer cagay nga gis cagay nag duñ ko romb moom duñ ko romb de te bari na góor ñu télé ñu bari ci internet bi lañ télé ndax dañuy seetaan góor warul seetaan di jël aw gépp bëtam di ko teg ci awra jigéen wante wala ngay seetaan jigéen ñuy sëy loolu day teeloo góor moo tax gaa yu bari dem nañu gaaraas ñun fajkat yi garab bi gën a dox moom mooy garab buy faj faiblesse sexuelle garab bi gën a dox boo xoolal garab bii di pot bi nii 100 000 francs lay jar te li fi des motu sax 5 pot bi 100 000 francs lay jar yii 100 000 francs lay jar te li fi des motu sax 5 loo teg gaa yi ne ko foofu jënd ndax gaare nañu dem nañu ardo ngir lan moo la koy teg fo ak caaxaan yàlla ne takk leen